lii nag mooy càppaat. noppi ci lii sax man. ma résumé la wala. waa résumé ko. non yow mënoo ko parce que. baa ma résumé la ko. baa ma résumé la ko rek. amoo ci kàddu yi résumé célibataire la ko defal. waa ji daa doon bëgganteeg seen jenn ndaw. waaw. takk ko. waaw ñu dem mairie mu signé mono. waaw muy benn. ne ci benn la yem waaw. jamonoy ndox ba mu bëtam luqiti ko teg ci keneen. waaw. mu jox jabar ja 150 bi. waaw. ne ko takkale. waaw. jabar ja bañ ndax mënu ko bañ signé. waaw. ci benn la war a yem. pourtant jabar ji sax bañul de. ci benn la war a yem la ko wax. waaw loolu la lu dem ni ko changé jël këyit ga. mënu koo changé moom moo ko signé moo ko signé. mu ne ko mën na dañ may tëj. waaye wëlbati ko di ko doon. ak buntu xataar. bàyyi da koo bàyyi. ak bañ a fay kër ga. ci xat-xat yu nuy la ko ba. dafa bëgg a takkaat. ba pare ne du ko wàcc. waaw kay ba pare ne du ko wàcc. moom kii yëpp yi. problème yaa ngi defar. waaw na dañuy ndaw si. damaa jotee sama jëkkër léegi bu ma jotee ak moom si koor gi bu sonal ma lool. lan moo leen jotee. bu ñu jotee woon moom nee na ma daa bëgg deuxième femme ma ne ko yow danga ma signé monogamie ba pare nga ne ma dangaa bëgg deuxième femme nee ma danaa la fay 150 000 pour nga dem seen dëkk nga takkali ma jabar ma ne ko déedéet loolu mënul nekk nañ delluwaat tribunal mooy fu ñu demoon ci mairie ñun ñoo la ma ko mayoon ñu signé monogamie léegi soo ma bëggee takkataat keneen dañ delluwaat foofu nga wax leen nee na man duma dem foofu parce que xam naa su ma waxee loolu juge bi mun na sax mu tëj ma si loolu waaye léegi yow lay jox 150 000 pour nga takkal ma jabar ma ne ko man de loolu mënuma ko. yow lay jox 150 000 pour nga téye ko moom mu mën a takk jabar wala 150 000 yow da nga ko ciy takkal jabar. nee na dama koy jël 150 000 pour ma takkal ko jabar. pour yow nga jël 150 000 dem takkal ko jabar. waaw loolu la ma wax. ok léegi nag bu ñu jotee si diggante googu nag. mu nekk duma xool si biir kër gi fekk kër location lañu nekk léegi bruit bi gars yi dem déclaré ko police après police ñëw jël ko si suba si. fekk man maa ngi dem hôpital ma ñëw police woo ma nee na jël si nañ sa jëkkër ñëw leen nga wax seen diggante léegi nag bu ma ñëwee ma ne ko kii de moom nee na ma deuxième femme la bëgg loolu mooy problème bi. ma ne ko man de nanguma loolu te moom nee na du divorcer tey du divorcer ëllëg te dinaa la torturer te dinaa la sonal te dinaa la def lu nga xam ne te doo ko mus a fàtte léegi nag si saa si noonu mu nekk ak man foofu du ma sonal 8 chaque jour problème sama doom yi nekk du jooy léegi xale yi ba ñuy dem école sax yàlla moo xam nu ma leen di demee mu nekk ak man 4 mois si kër gi nekk da fayul borom kër gi sama tur moo nekk si papier léegi ma ne ko yow lu tax fayoo néeg bi te nga xam ne sama tur moo fa nekk aw ma kattan nee ma man du ma fay dara te dinaa la tortiller da nga koo gëm wala gëmoo ko ma ne ko man de bëgguma woon loolu ñëw suñu diggante parce que bu ma doon tàkk loolu ñëw woon suñu diggante kanaa su ñëwee bay tortiller di ñëw man bëgguma woon loolu nee ma kon de danaa la ko def te danaa la sonal te soo gisee góor sax da nga ko daw ma ne nee ma waaw ma demaat na maison de la justice ma déposé dossier yi ñooñu nee na ma ñu woo ma demaat foofu ñu convoqué ko ñëwut des fois maa ngi koy indi convocation mu koy xotti du daw ak moom dem si Ziguinchor nee na ma man danaa la torturer te doo am jàmm te danaa la xam ne lu ma capable sama la ko wonee doo mu sax am jàmm sa àdduna léegi si biir kër gi noonu huissier ñëw indi ma papier bi nee na ma sa jëkkër nekk na fi 4 mois fayu ko léegi dañ lay génne ma ne ko suñ may génnee fan lay dem sama doom bi day jàng dafa war a def examen am na 12 ans aw ma ku ma ko yore nee na ma man de loolu du sama yoon yaa xam foo koy jël fekk maa ngi yore table fruit foofu laa doon yore suñu dund ak sama njaboot léegi fekk boobu tamit sax day ñëw dama ménager dama wax n'importe quoi dama indil ay problème yi nga xam ne mënuma ko saa wax chaque jour problème léegi sama demee maison de la justice ni wax ma dossier bi jot nañ ko waaye il faut nga uti avocat te man awma lu may jëlee avocat sama papa dafa gaañu te sama yaay dafa màggat awma ku may jàppal te chaque jour mu may sonna si kër jàmm chaque jour moom. yow ana say mbokk fan lañ nekk actuellement nii sa mbokk yi fan lañ nekk. man sama papa Kolda la dëkk waaye dafa gaañu. d'accord léegi waa ji moom du sénégalais quoi sa jëkkër ji. waa ji du sénégalais. waaye dafa ñëwoon rek si xaritam yooyu noonu ay tukulóor lañ keneen ki mu ngi fii ba Mandala ba dem ba si moom ma ne ko yow noo ko gisee parce que takk buñ ko defee ñun ñoo fi taxawoon sama rakk papa boobu mu ngi woon Koupentou ñoo doon dem di jokkoo ba ñu nee na sëy bi na am waaye léegi nag depuis sëy bi am mënuma fexe am jàmm sama nekk moom du ma jox may lekk du ma jox may naan du ma torturer façon bu ne torturer woon na ma ko
façon bu ne léeg-léeg daf lay dóor quoi. damay dóor te ma ménage neen may yow duma la musa may sa baat parce que sama la mayee baat nga am lu la neex te danaa la topp te lu ma lay toppee te doo ko rek loolu la may wax ba léegi sama doom bi sax su may dem sax feneen nii damay stress ma ne ko xale bu jigéen bu ma yore fii nii te bii rek la ma yàlla dénk nan lay demee du ko bàyyi moom sama demee di uti ay bagage damay xalaat balaa may ñëpp si ma gis xale bi chaque jour problème. léegi waa ji anamu moom fu mu nekk nii. instant nii dégg naa muy Ziguinchor ñeneen ñu may wax mu ngi Dakar xawmatuma dara ay mbiram en tout cas daal. fu mu nekk nii fan nga nekk. fu mu teel nii mooy kër bu ma bàyyoon foofu laa nekk noonu lu ma jaay ma forantu ma fay sama luwaas fayal sama doom mu jàng noonu laa fi nekkee. ba léegi lan nga bëgg yow. léegi damaa bëgg ku ma jàppale rek ma mën a tas parce que instant nii sonal na ma huit aw ma benn ku may jàppale ba ma mot sama papier yi te xam naa ne nag si OPN yi dama def lu nga xam ne te mënuma ko sax supporter sama xol. waaw parce que lu ne woon na ma ko si àdduna lu ne woon na ma ko. kon lan moo tax bu ñëwee di la jox 150 000 pour takk jabar nga bañ. man bañ naa ko parce que man ma ne ko monogamie bu mu signé na dem ak man foofu yoon. ñu tas sëy bi waaye man 150 000 moom duma ko jël parce que day mel ni lu may jënd te moom mënu maa jënd sëy moo ñu boole suñu mënatul nekk dama may sama baat loolu kese la. ok léegi daf la bañ a may baat quoi. waaw dama bañ a may baat te daw naa tribunal ba sonn sama demee rek moom huissier demoon naa def huissier néeg bi ndax ñàkk xaalis moo tax jëluma sax papier bi mu ngi noonu géejuwaay. si huissier yi mënuma ko jëlee parce que dañ ma waxoon indil papier boobu ma ne ko wax dëgg yàlla instant yoruma lu may lekk sax yoratuma lu may jëlee papier boobu mu ngi noonu seen loxo léegi nag maa ngi ñaan képp ku ma mun a jàppale ba te yàlla tax képp ku ma mën a jàppale na ma jàppale te yàlla tax ba ma mun a maamay sama baat ma mun a am jàmm sonal la ma fàtt na ma. sa jëkkër bi ban nationalité la. nationalité française la sax. nationalité française la yor. waaw. ban kii la ban dëkk la dëkk. moom du français quoi. du français Guadeloupe la dëkk Guadeloupe. waaw. foofu la dëkk. waaw foofu la dëkk nationalité française la yor. waaw. ok dafa ñëw fii ngeen xamante quoi. waaw fii la ñu xamante. d'accord merci. problème yaa ngay démarré waa léegi lii waa léegi lii moom lii ndaw si rek mën na ko lijjanti wala waa lii tam est-ce que dossier bi tam compliqué na wala dossier bi il faut ñu jàppale ko ci wàllu justice rek comme AJS taxaw na ci wàllu justice beneen dossier ngiit bilaay dama ko wóor soo tax tudd ba sonn ko mais compliqué na kay du moment où dundaloo ko sàngoo ko woddoo ko joxoo ko dara abandonné nañ ko dem sa yoon. waaw loolu est-ce que tam du terewul nee nga yow. non nee na ko fasew ma la. waaw non dama ne dafa ndànk jigéen boo abandonné dëkkaloo ko joxoo ko mu lekk. sololoo ko. lii dox ci diggante góor ak jigéen matatul dem nga nag teg ca nag sax faf waaw foofu est-ce que sëy amati na fa. ci lislaam xam nga dañ koy yombal dañ naan bu la dundatul sàngatu la defatu la dara ba yenn wéyani rek. te yow nga ñaan baat rek boo paree jàppal sa idda jàppal ni sëy bi jeex na mais l'islam yombal na ko mais problème moom bu muy problème mu këyit yi rek a posé foofu tamit mooy problème mu xale jigéen ñu bëri Sénégal këyit ba parce que xale bu góor bi day taxaw dee ni man du ma dem tribunal signé divorce bi yow nga dem léegi nag loolu la ñu xamuñu ne ñoom boo toppee procédure bi topp ko mu ñëw mu ñàkk ñëw dañ lay accordé divorce da koy accordé kay loolu la ñu xamul nag dañoo xamul ne mu signé mu ñàkk signé soo ko toppee di nga finir par am sa papier bu lay xamal ni yow divorce nga mais nag mami loolu tamit foog jox ci daf fay yàgg. dafay jël temps de. waaw léegi. am na ñoo xam ne ñu ngi topp ci seen ay papier ay 6 ans. Massa nee na. mënuñu divorcé. Massa nee na est-ce que du bàyyi itam waa ji takk keneen rek mu noppal boppam. waaw déedéet mais waa ji mënta takk keneen parce que bu takkee keneen aussi waa ji day sonal kooku noonu parce que du ñu am papier mariage. c'est que coow li sax problème bi nekkatul problème mu. xam nga waa dafa égoïste takk ak ñàkk bañ a takk sax nekkatul problème bi mooy ndaw si condition yi mu dëkkee en fait. parce que yow koo xam ne da ngay dem ba yow da nga tu as peur de ta propre vie
loolu la wax booy déglu un peu. elle a peur de sa propre vie ndax waa ji li mu koy dundal sonal na ko jooy yu métti yi mu ci jooy nii xam nga ne kooku nag wax dëgg yàlla bu doon da ngay takk sax naan jàmm xëy na mooy tane mais problème bi nekkatul takk ñàkk bañ a takk problème bi mooy waa ji ci boppam su ko mënut a yor na ko libéré bu ko bëggoon a libéré na jaar ci yoon moom itam c'est compliqué nag lii tamit ne góor ñi nañu bàyyi takk jigéen buñ leen waree wàcc duñ leen wàcc loolu moo tegul fenn jigéen da ngay mën a yor munoo yor nga wàcc ànd dagan na tàggatoo dagan na xam nga du moment où moom nee dafa bëgg keneen ba mu jaral ko mu abandonné jabaram di ko dóor joxatu mu lekk joxatu ko ça veut dire que moom jàpp na nit ki sëy amatu fa moom jàpp na loolu. kan ku góor ki jàpp na parce que nee na ko dama lay torturer rek man. loolu pour la léegi temps boobu mu jël ci torturer ndaw si. waaw du ko jël pour dem lancer benn procédure de divorce ñoom ñaar ñu divorcé. déedéet du ko def mu mën a takk keneen ka mu bëgg. waaye man de li ñu doon wax ci miraas gi fi ne am na fi ay góor yoo mais góor tamit dañoo am melokaan de. am na ñoo xam ne ñoo gën a dee sax ñoo xam ne dañ lay fase ba pare lañ def comme non duñ la fase ba pare sax dañ lay topp dañ naan la yow moom fi mu ne nii pare nga. doom jàmm. dootoo seeyaate keneen. ñenn ñi topp la ngay feebar. ka bari sa bopp di mit sa biir di mit ngay tëdd di jóg. waaw loolu tam lan la loolu kay balaa càng téye ko bu dee dem na ba jaral la loolu. dëgg yàlla. nga yor ko yorin koo xam ne moom la nar a wuti feneen rek nga yor ko di. mooy dëgg de. voilà. jigéen daal boo ko yoree ci doyaloo ci. wala góor ñi parfois dañuy bëgg bu ñu lay torturer nga toog bu ñu lay mbugal nga toog bu ñu lay dóor nga toog bu ñu lay rey nga toog boole ko nag toog boo xam ne dañuy jël ñeneen collectionné teg sa kaw mais ñëpp nañ toog ñoom daal dañu xëy rek gis ñeent jàkkaarloo di leen siiñ ku ci mer nag am nga problème xam nga far nga amee problème boo meree maa mami ñooy wujje. waaw su mami meree ñu commencé xëyee mantulaay. sama chéri bi jeeg bu baax baa ngi nii su ko defee mami day gis boppam daane tey temps yi sama jëkkër mantulaay la diw beurre bi dem naa posi dem naa jëndi ay mbir yu baax. non ci biir kër gi gën a yokk feem parce que xam nga ñoom dañu ñuy exploité. ñoom ñoom. yéen da ngeen ñuy exploité de. ak ñoo xam ni ñuy génnee xaalisu jigéen. dañuy joué ay jeu. xaalis la. xam nga bu ñu xamee ni bu ayee ci mami daal ne ko si démb day mantu. ginaar yam ma njoñal. dibi la ma jëndal. yow xanaa da ngay wujjee yow loo ci xam. mantu mu nekk loolu la ñuy dundee. waaye mantulaay il faut que tu. waaw kay da nga naan góor ñi def koy dugg mais am na ñu koy def. mantulaay nag arrêté góor moo am pour jouer ay jeux. man ñaari jigéen ngay dégg ñu naan laan sama jëkkër bu ñëwee daf may nettali la am fee. ñaari jigéen jaaduwul dafa am ñoo xam ne am nañu personnalité am ñeent waaye am na ñoo xam ne amuñu sa personnalité am benn. am na ñoo xamante ni li ñuy wax yenn saa yi du dëgg. waaw mais ci waaw dëgg ma expliqué la rek. gis nga jigéen moo ëpp feem fop góor. dëgg la du sax moomam. day benn jigéen. islam laa lay wax de moo ëpp pexe fop góor. dëgg la déggoo ma de dama ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw muy ci biir kër gi. surtout nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk xaw ma boo leen dëkkul sax moom c'est mooy critique. mais gis nga boo leen dëkkee. chaque jour madame dina jéem a def ay cas yi wane ne waa ji wax na ma lii waa ji def na ma lii. waa ji mën la gën a bëgg. waaye yow nag léegi bu dee koo xamante ni nii gars yi da ngay mer. xam nga li ma la bu ko defee sa dënn bi toj. di bokk golo gi. déggoo ma de mais dama ne coow li mooy nga fase nit wala nit taxaw ne la bàyyi ma ñibbi. nga ne doo ko bàyyi. waa jigéen boo xam ne. def na la bàyyi ma ñibbi. ak ku góor koo xam ne dafa bëgg sëy ba yem fa xam nga ne bokkul. te jël buntu bi sax du leen boole nag. non mais ngeen bokkee benn non mais jigéen bu taxaw ne la ba ma na fi sëy bi yem nga ne ko du fi yem mais kooku attention. lépp lu mu defati ci lu bon yow yaa koy gàddu di. jigéen bu dem ba doyal. yàlla nañu ci yàlla musal. surtout jigéen ñu doyal nag. jigéen bu bëggatul toog war ñoo doyal. jigéen bu bëggatul toog mais loo koy téye bàyyi mu dem de. lay téye de. waaw non lu tax ñu lay téye laa wax man lu tax ñu lay téye. ñàkk gëm seen bopp rek yow. ñàkk gëm seen bopp rek non est-ce que yenn yi nobel kese la am na yenn yoo xam ne iñaan day dugg ci biir mais yenn yi gaw ma ni nobel doo wala ji. lépp ngi ci nopp ndaw si rek ba ku jigéen taxaw ne la maa doon sëy ak yow da nga may baat mu jaral ko muy dem police di dem gendarmerie di dem tribunal di dem ci rajo yi. dugg ci biir Marseille dem say mbokk yow yaay wax leen diw na ma baax bëggatuma ko. déggoo lim ko neen dama lay torturer déggoo lim ko daf ni ko dama lay torturer jom rek la laaj ci ku góor. dama la fas yéene laa lay teg di la torturer. jigéen ñu taxaw ne la suur naa am. man ni ma war a taxaw ne la nag man nit suur naa la bu yàgg nag. ak lu mbëggeel gi toll waaye ji fu mu mënti nekk adduna bi nag ku la bëggul bu ko bëgg nag.
bëggee lu forcé dafa war a naturel chaque jour ma wax ko fi. boo nekkee nit daal moom yor nga koo yor mënatoo yor wàccal mu dem. vraiment yow dem nga daal ba signé nga dara dem nga ba ci biir bala nga signé yow yaa ko siifee yow. yaa xool nga signé monogamie. monogamie dafa wóorul dara moom jigéen ñu bëri sax léegi nangootul seen jëkkër di signé monogamie parce que après problème lay jur. waaw léegi dama ne. am na jigéen ñu bëri yoo xam ne bu leen seen jëkkër waxee monogamie dañ naan non du ma ko signé. waaw mais dama ne. sa problème yi lay jur. dama ne mais ñi may. góor dañuy comme lamp dañuy tàkk ka fay. non dama ne yenn tàkk di fay dama ne. da ngeen tàkk di fay. dama ne toog ak sa bàyyi naan ko da ngeen tàkk di mën tax dama ne. mais dama ne ñi góor ñu maye anañu. moom wax na ñi góor kilifa yi maye. sama xarit bi Souleymane Diop nee na ñii maye anañu. wax na ko mais problème yi nii yenn jigéen ñi di dund. léeg-léeg man dama naan la yow ana say mbokk. man boo ñëwee di ma kalaame dama naan la ana say. chaque jour ma joxe fi man koo xam ne man sama doomu baay la. sama baay yëgul tenul mu dikk fii ñu ne léeg lii la ko jëkkër ji di def lii ak léeg lii ñu vérifié ba Arabie Saoudite vérifié ba France. loolu nekk dëgg mais ñun suñu papa di ñu wax ne kii bàyyi la ci moom maanaam ñun maam la ci ñun lii non yooyu man du ma nekk sa càmmiñ non duñ ci rus papa duñ ci rus yaay fa lañ koy yemale wuti xaalis delloo la ko ñu dawal sa bàyyi une semaine la ciy wax ne waaw lii dem ba ci biir ñu yónnee ko ay leetar mu woo ñu sant ñu gërëm ñu. ah oui. Elimaan ci boppam day juum déggoo ma Elimaan bu juumee ñu gàggandi ko yàqul julli. dëgg la. Omar bun Xataab sama maam bu waxaan danaan ko addis la wala aaya la ci yàlla la jógee wala ci yow bu ne ko ci yàlla la mu ne ko xoolal amul débat. amul débat exécution su dee ci man la mu ne ko nañ ko waxtaanee autour d'une table. waaw mais léegi ki ñu nekk maanaam moo gën ñëpp nag comme que mooy autour d'une table nag waxantuma la ak nag yow ñun nii. tu sais Ahmed nag ñu bëri nag problème mu kilifa la ñu am. non loolu amul kilifa. bu leen taxaw bu leen taxaw. waaw daañu leen taxaw ay kilifa yu leen. bu leen taxaw ku toom na mu waree. parce que jigéen tamit foog mu am kilifa. waaw kooku du Abba. gis nga ñuy souffrir lii nii duñ jeex ci dëkk bi. lii nii. waaw Abba. ñun daal. soxna si dama bu bàyyi woon waa ji ak. non même bu ko bàyyi woon tam waa ji day def hors la loi. waaw mënut a takk nag. loi dafa ne ko dootoo takkati kenn ba keroog ngay dee. waaw. Matulaay envoyé naa la bu mel ni. waaw mais bu bëggee takk. na séparé wu kii dem takki ka mu bëgg. Aba. choix moo fi taxaw de. waaw El Hadj. ki ma yónnee woon sànq te ma ko doon wax saagu karitem bi la xaw ma ko jóge woon Ndiassane. waaw nee na dafa am ku ko woo naan ko saag bi joxe naa ko saag bi joxe naa ko dugg na fi génn fi jox naa ko diw nee naa leen bu ñu leen woowatee seen numéro téléphone yi fii nii ngir yàlla yonent bi. waaye léegi ñun communiqué yi moom tey ñu koo bàyyi. non parce que xam nga il faut ñu comprendre que ni saag boo xam ni da nga ko fàtte ci benn taxi Ndiassane mënta egg si diggante annonce beeg léegi Dakar gii ban nu ko fiy jox dafa am koo xam ni day jël numéro yi nga xam ni moom la ñu jox ci annonce yi di leen woo di leen wax ni bagage bi nga réeral wala xaalis bi nga réeral jox naa ko mami wala jox naa ko kenn ci ñun ñi nga xam ne ñooy animé test bi donc bu ñu leen woowee wax leen ni jox nañu ko kenn ci ñoom jàpp leen ni ab soxna la soo xam ne daf ñoo bëggal lu bon rek. nekkul ñun la ko joxuñu dara ñun duñu jox benn bagage ndax yow mi nga xam ne yaa réer la yaa nga toog sa kër envoyé ñu message ñu jàllale la sa annonce donc moment bi ñu koy envoyé diggante Ndiassane ak fii bagage mënu fee egsi ba ñu koy jox même yow bu ñu la ko waxee nga war a xam ne lii mënta nekk yow war nga mën a xam ni mënta nekk boo réeralee wax ñu da nga réeral ñu wax la ci saa si annoncé la sa réer mais bu ñu yoroon sac bi duñu la annoncé sa réer dan naan laan sac bi mi ngeen ñun donc ku fi réeral ñu woo la ni la mi ngi kenn ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci émission bi nekkul ci ñun ay ruube la dëgg la dëgg la de kay waay Abba Abba tey thème bi compliqué na trop Matulaay envoyé naa ko benn bu mel ni teg maar di waaw envoyé naa la ko def xoolal WhatsApp la xanaa jeex na dina ko xool waaw WhatsApp la léegi foo ne ni yow waaye laaj ke doo ma may ñun jàmm gën dañuy organiser ci kii san la ñu la ci invité san la le 6 bi quoi c'est ça comité de développement bu jàmm gën dañuy préparé bay armée li dimanche bi lañ koy tàmbali nettoyé jàmm gën yëpp heureusement bu ñu tuddee armée la le fin gi dem ci armée li ak sëñ Sidi Alfane ndeysaan macha allah waaw invité nañ la de amee incha allah ma ni xam nga da ngaa bëri moyen nga jàpp ci commencé ti nga Abba commencé ti nga Abba commencé ti nga ok noppi naa
baax na noppi naa. noppi naa de. réglé naa. oui réglé naa noppi naa. toogal toog na baax na rek Thiaroye Azur aussi dañuy organiser reboisement. ko ñooñu yow di nga fay ñaari communiqué Mor Sila mi moom nee na daa réer ay papier terrain Ninea Colobane képp koo xam ne gis na ko nag ñoo woote ci 76 755 78 84 Abba foo ne nii. man maa ngi fi rond-point bu Gédo. waa aywa demal. voilà merci beaucoup xibaaru dem bay dikk bi di wéyandi GFM 89.7 yàq nañ sànq rek de côté de l'échangeur de Hann foofu la aussi jàpp cité des eaux beaucoup de complications police ma nga fa waaye naka mbir mi xat na diggante fi nga mooy cité des eaux ak fi nga mooy Castor foofu la dans les deux sens c'est complètement saturé même marché bi carré noonu rek dugg Solida su ko defee aussi soo ko weesoo aussi mën nga jël ak bi jëm sur la route des HLM bañ fa yónnoo sànq rek intersection bu Guy Star moom quelques lenteurs soo ko weesoo nga doog a progresser utali marché bu HLM dans l'autre sens mën nga bàyyi ko foofu la aussi progresser utali fi mooy rond-point Liberté 5 ak Simolé c'est pas très compliqué parfois intersection yi rek nga xaw a xaaral di su ko defee boo progressé ba fii ci rond-point bu Gédo pas très compliqué oto yi bàyyi ko ale Ababacar Sy maanaam fële rond-point bu Liberté 5 bu yegsee file rek mën nañu wër rond-point bi seulement ak su bàyyi ko ci utali Xayma Cheikh Siraj Aïdara sur les deux voies de ñaari tali moom quelques ralentissements soo ko weesoo nga doog a progressé utali stade Demba Diop foofu la intersection bi nga doog a progressé tranquille utali intersection bu Score Liberté et l'âge. ok waay jaajëf waay aywa Chimère ñëw. waa loo leen di xaar si saabu bu baax muy setal di bàyyi xet bu neex tey li si yaram waa suñu leen waxoon ni seen saabu mën nga raw noonu waaw ak savon liquide fraîche dangay set foo toll te ànd ak xet bu neex day dundal sa der te di ko aar bés bu ne fraîche am na gamme saabu limon bi di rey xetu yaram ak niinaay lem bi di bàyyi parfum bu neex ak hydratation bu jéggi dayo menthe bi di rey bépp bactérie waaye am na pêche bi di liisal tey nooyal sa der ak saabu ordinaire bi di setal tey raxas bépp salte Fraichi daal péex set ak bànneex saa su ne Fraichi stay fresh stay clean. Uniparco Cosmétique, vivez votre beauté, exprimez votre différence. tey caramel lu bees tax ma ne la Vitale caramel ba day dikk na neex lool nag teg ca sell tamit teg ca mais au Vitale bu bees fa dikk na de maa la wax li lée Vitale stérilisé ma ne caramel ba la de am na nag ay butéel 500 millilitres ak 200 millilitres ba nag ma ne baax na ci mag baax ci ndaw Vitale ñëw askan bi bég na maa la wax li lée muy meew mu sedd guy wala boog meew mu tàng jër tànn sa bu la neex la foo leen dem ci bitigu Ndakaaru njaay jël joo fekk fa nag Vitale caramel bu bees bi Samba maa la wax li lée ak ci région yi kay waaw ma ne meew Vitale caramel bi amul fenn Vitale kay nag moom boo bëggee dégg dëgg moo fi ne Vitale le lait des champions. salaamaaleykum. sëñ bi neen dem. lan ngeen di jël. non mais attends xoolal je vais vous proposer Jollof Chicken. Jollof Chicken bien sûr. pooji ganaar la yu saf yu saaf ba mu ñor. am na ay laaf. moom la ñuy woowee wings. am na sax kilo ganaar yi. mën nañu ah. ok. Jollof Chicken di ginaar bu ñu préparé ci anam bu sell croustillant na saf na neex na am na épicé ak non épicé ginaaru EDK bii di Jollof Chicken un bon goût de poulet sénégalais. borom ñàngali la non neex na. Jollof Chicken. Jollof Chicken faites les grandes salades. déglu leen jàmm la déglu dara 5000 francs waaw ak bouquet Canal Plus promo Noël bi tàmbali na te du jeex décodeur HD Canal au prix exceptionnel de 5000 francs installation bi ñu may la ko et c'est accessible à toutes les formules waaw fu leer laa ko teg te formule yëpp ngay gis laa lay wax nii de waaye lu ngeen di xaarati daw leen gaaw ci boutique Canal Plus yi ak suñuy stand ngeen profité ci décodeur bi ci ay njëkk yu ñu wàññi ba junni dong ba noppi ñu may la installation bi nga am accès ci formule yëpp mani kaana du bàyyi Canal Plus rek ngay seetaan suñuy condition xool ko ci boutique Canal Plus yi ci kaw njëkk yi des
CIS, Council of International Service, cabinet de conseil et d'orientation basé à New Jersey, Paris et Londres, ouvre son premier bureau dans l'Afrique de l'Ouest à Dakar, cité Korgongi. Étudiant ou professionnel et voulez étudier en France, à Londres, au Canada, aux États-Unis, à Dubaï, CIS vous propose une assistance dans toutes vos démarches de demande de préinscription et des visas étudiants. Vous avez la possibilité d'aller étudier à l'étranger gratuitement. Les experts du CIS vous accompagneront pour l'obtention d'une bourse d'études pour faciliter votre projet d'études. Contactez-nous au 33 865 97 39 ou 76 416 44 99. CIS, enfin en service sûr et transparent. ak Wizall coono jeex na ak sa calpe Wizall Money di nga mën a économiser sa xaalis te doo sonn benn yoon ak Wizall Money yónneel ak jot sa xaalis fépp ci Sénégal fay say facture ak abonnement lépp te doo si fay dara maa la ko wax ngir jot service yi nag téléchargel gaaw application Wizall Money bi si Play Store wala App Store wala nga dem si point de distribution Wizall fépp ci Sénégal Wizall Money seen compte bi yombal seen àddina Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique bu Ecobank Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal. De l'architecture ou du génie civil, l'Institut Polytechnique Panafricain, avec des diplômes reconnus CAMES, vous propose des formations délivrant le diplôme de licence et de master. Avec une équipe pédagogique de qualité et ses partenariats internationaux, l'UPP nous prépare au métier de l'émergence. Rejoignez dès maintenant au Sénégal notre cohorte d'étudiants de 23 nationalités, futurs professionnels appelés à bâtir l'Afrique. Renseignements et inscriptions au 33 860 45 32, campus des Almadies, ou sur www.ippdakar.com. Institut Polytechnique Panafricain, IPP, 12 ans d'expertise dans la formation. xew laa wax xew bu bomb laa bëgg weeru terangay Orange baa ngi nii avec beaucoup de générosité. Profitez du nouveau Nola Play à 24 900 francs seulement au lieu de 29 900 avec 3 gigas d'internet offerts par Orange répartis sur 3 mois pour voir la vie en 4G. Le nouveau Nola Play est un smartphone 4G, écran 5 pouces avec une mémoire interne de 16 gigas disponible dans les agences Orange. Restez connectés sur weroteranga.orange.sn et sur les réseaux pour ne rien rater. Faites le 141 pour bénéficier du pass offert. Cet offre est valable dans la minute du stock disponible. Orange. man di am ku bëgg sa kër nice wala ngay tabax bëgg finition yu rafet waay génne sa bâtiment dawal gaaw uti peinture King Ben ñu koy woowee peinture King bi buuru peinture yaa ngoog ay peinture haute gamme bu la neexee raxas ak ndox jógee nag ba Angleterre bu tilimee nga fombaat ak ndox bu tawee ci kawam mu gën a rafet mel ni bees ay peinture acrylique la bari kol sakan neex a liggéey am na couleur bu la neex les prêts à l'emploi la ñoo ngi koy détaillé ci quincaillerie yi si bépp région ci Sénégal laajte ko mooy borom siwo bu Orange bi distributeurs yi entrepreneurs yi woote leen ñu livré leen fépp ci Sénégal ñu ne numéro téléphone ba ñaata la xanaa 77 796 49 49 77 796 49 49 wala nga xool ñu ci Facebook bi King Ben Sénégal dama ne buuru peinture yaa ngi la. Numéro 1 au Sénégal. Voilà, ok. Ah, super. Ok. yaa nga ca. Ah. yaa nga ca. maa ngi yuuxu di. ah. ñaan Ndiaye Ndoye de nee na mantu li mu wax loolooy dëgg de yoon rek. ah yoon rek. yoon kese. ah yoon. dëkk bi moom am na yoon. waaw mais c'est que yoon aussi boo cay dem balaa yoon dafa am loo xam ni côté social bi côté familial bi maanaam say mbokk yi nga bokkal. te moom ni mu waxee dafa mel ni waa ji nationalité française la am de. ah nee na de moom du doomu dëkk bi. ma am nationalité. nee na doomu dëkk bi moom. am nationalité internationale takk na doomu dëkk bi nekk ci dëkk bi mënu fee nekkee lu ko neex. dëkk bi loo fi wax rek. am na benn loo bàyyi. xale bu jigéen bi nee na ma li ngay wax ci xale jigéen ñi góor ñi am jabar di wujjante ñaar ñi mun na gis nga yenn saa da ngay gis mu xuloo kenn ki jël keneen ki def ko photo statut. waaye loolu. nee na loolu lañ wax rek am na lu des billaahi. non. yow mi soxna si bu nangu ko la dund looloo. bu ñu nangu bu ko nangu. bu ko nangu. indi moom ay détails. non c'est que am na ñoo xamante ne nii dañuy faj mer. faj mer moom. góorub ñaari njabar ngeen ko na koo moomul. waaw maanaam yow nga jotee kii léegi nii rek
tax daal nga naan da ngay jël photo gale di ko def statut wala profil pour naqaral ka de waaw ku naqaral sa jabar moom sa waay yow kat ngay gaañ sa bopp ngay gaañ parce que ndaw si moom tant que bu nekkul en bon humeur sawarul tam boo fa demee doo neex le de mënta ne day feeñ ci yow de boo duggee day fasu moom laa doon bëgg wax ne ko xanaa ba ngay defante xanaa da nga fàttali ne aye ji waaye waaw non attends yéen ñaar boo aye ji dana mel ni gisaat bu ñu suukar couple kat benn nit la ndaw sa moo fi mel ni ndaw sa boo ko tegee loo xamante ni bopp bi day métti boo fa demee sa bopp day métti yow waaw boo fa tegee loo xam ne day yokk méttitu bëñam boo fa demee yow sa bëñ day métti pire parce que wañaaru bu gone nga def da nga wañaaru lu ko raw de da nga wañaaru lu ko day mel ni nga fanaanoo mbër mu daanu nooy de loxo bi génne waaye mbër tuddal yàlla nga ne ko waay non grave la non ñu ngi sant sax ñu ngi sant mbër mu daanu day fanaanee jàmbat xam nga ngeen di ngoonal ndax làmb ji moom bu jeexee boo leen ñëwee tëdd rek moom ambiance bi du ko tax a neex ba leen toogee foofu naan ataaya dina déwéyee gars yi léegi jékki-jékki tàbb ko mbër waaye tuddal yàlla rek gaayen barki dee rek gaayen nga fi daan déw non grave wuy ma waxal diw mu ñëw teg caayen bi boobu day fekk ñun kat une heure di waaj a jot de mu naan wóol diw mu ñëw teg caayen bi da koy leer mu tëddee du nelaw day bëgg ngoon waaw waaw loolu couple tamit noonu la couple noonu la di yow boo fa nekkee naan dañuy jéem a xoñañal ko jigéen ki tey nga dee wallaahi bu ñëwee war a lal bi lalu normal bu ko neexee mu bàyyi ko mu xajam dana mel ni passement bu ko neexee mu ñëw comme passement war la gatandu gatandu gu tax ñu naan gatandu bu ko neexee mu toog ca saal ba yow xanaa gisoo ma ci la ci la nga may wax xanaa yow te reer bi nekkul noonu ci kaw taabal ji reer rek laa lay defaral di waaw léegi yow imagine yow yaa ko yóbbee sa bopp yow. baax na. loolu sax da dul xam nga loolu sax da dul yëfi nit. soo mënti joteeg sa jabar réglé ko balaa guddee jot. xoolal message bi xaw ma sax ñenn ma salut mantu wax leen si góor yi nekk ak seen i jabar di leen tongu ay weer. loolu moom dafa jaar. loo waxee gars yi am nañ ci luñ ci dund. maanaam ay détails yu ndaw a ndaw moo nekk. dégg nga. mentalité yaa ngi nii. non tongo. tongo moom baaxul moom. dama ne tongo. dee leen waxtaan. dina may na la guddi jotee ngeen fàttali. dina may na la tongo. non defal ndànk rek moom tulaay c'est que tongo sax moom ak mero yonent nee na. ku dul mer boo ko suma njaboot waaye kuy mer te doo bàyyi tam boo ko suma njaboot. kon mer gi moom ala kulli non mer gi waxuñu ko tongo gi lañu wax. waaw non defal ndànk rek gis nga ku góor ka sax nag bu naan day jéem a tongo. ku jigéen ki ko war a bañ ku jigéen ki ci boppam yaa war a nooy. waaye am na ci ñu mel ni mantulaay ñoo xamante ni ñu mën a defante. ñu mel ni mbaxate de. dañoo mën a defante. boo leen ne 1 minute 12. déggoo ma loolu de. waaw loolu nag baaxul ci xaw ma looy màtt xaw ma fi di dof la rek. si ngeen dalay màtt. léegi deuxième test bi. kon da ngay jàll ci deuxième. waaw kon premier bi jeex na. non mais premier mënul jeex na de. non am nañ ci début solution. am nañ début solution am na benn avocat boo xam ni feeñ na waaye nee na bëgg ñu tudd turam. dina ko jàppale ci procédure. yal na yàlla fay. ndaw si moom su ma neexee ma ne dafa feebar. nee na infection la am. waaw feebar bi daal xam naa ne daal ci awraam la. waaw waaye daal waxul ni jëkkër jee ko teg de. waaye jàpp nañu ne jëkkër jee ko teg. waaw gars yi xam nga léegi-léegi tamit gars yi dañuy topp seen bakkan. déedéet du question jàpp fii jàpp fee de. ñu bàyyi li ngay wax. fi jàpp fee kam mooy indi lu ci bëri na. waaw. waaye xoolal kee moom. jàpp fii mooy indi infection. waaw dëgg la mami. waaw léegi noppi na. waaw léegi tës lañ tës bi. déedéet sa po gën. déedéet du ma wax de yéen wax leen. déedéet di nga wax de. infection moom yow xamoo ci dara. waaye dama ne la. cuuc fii cuuc fee. da koy andi yow man mii di seen mbaay ngeen naan ma xaw ma ci dara. yéen mën ngeen xam ci sëy lu ma xamul. Simer. ñii mën nañoo xam ci sëy lu ma xamul. waaw ma ne boo leen nekkee couple boo xam ne ñetti nit ngeen. kenn ki bu amee infection ñett ñëpp ñoo koy wax. waaye déglu leen. waaw noppi nañ. ba tey du loolu. mën ngaa bañ a nekk cuuckat di papa. man de jaaxle naa tey ci yàlla. sa yàllaaw. problème yaa ngay démarré nag. te mi ngi doog a démarré di. dama ne. moom nee na jàpp na ne lii ba mu ko commencé di dal te ni mu koy dalee moo metti. waaw day dem ba ngeen baal ma maanaam pëyam mi day dem bay futt. moom bosam bi ni mu koy defee dafa futt lool waaw. moom sexam bi day dem ba day futt day doy waar daal waaw doy waar. waaye moom jàpp na ne. lii. ma nga commencé keroog ba jëkkër ja
toppee bakkanam rek ba jël loxoom daal maanaam di ko def ci awraam ak yooyu. loxo. loxo kañ loxo dana indi infection. mais microbe. xam nga nag yooyu ci xam loxo nag moom day am microbe. nga ni mami loxo. waaw moom daal wax loxo tamit nees koy. nii loxo di ko jëfandikoo tamit. loxo. da ngay am yar rek mami amal yar mami. monsieur xamul dara di laaj ci rek. waaw kës bi déclaré woon naa ko ay temps damay mujj bàyyi. falaa ngay bàyyi gëm naa ni may njëkk bàyyi. waaw fa laay mujjee. man de maa ngi tànk dem congé sax. su ma paree ñëwee. parce que ngeen may jéggal tës bi. parce que ndaw si mu ne. waaye man sax yi des dama ko mënul a wax. mooy mën nga lire sama bind. mënuma ko lire man xale laa xaw ma ci dara joxal sa doom jox sa doom. déedéet dara. sama doom bi dafa ëppal day jaar. xaw ma ci dara man nii ma dépassé man. waaw d'accord léegi comme que ñun ñëpp kenn mënu ko cee wax. waaw mais yeggalil ñu. déedéet du ma yeggali man li ma wax man kat daanaka wax naa li contenu. waaw wax naa ko di. waaw contribution ak développement kay jël bi kay naa ko bàyyi mu sute. def conclusion bi. Soumer jox ma ndaw fi ma xool. dafa yàgg te metti torop ma muñ ko nag mënuma ko muñ fu ne dugg naa fa fu ne faju naa fa muy infection mu sonal ma torop nag mu def ak man at ak ay weer yoo xamante ne nii damay dox rek mais xaw ma sax lu xew ci dëkk bi mu metti torop amul fu muy dalee du dal benn yoon matin midi soir du dal benn yoon atum yàlla ak ay weer maa ngi koy dund mu metti torop su ma dikkalee nii bayen saay daf may def genre crise yii yëpp nag gis nga lii paaka la ba ma koy dagg sax ma bopp sax tayu ma ko gis nga yi sama yaram bi yëpp ay dagg-dagg la métit bi daf may toll foo xamante ni nii day dem ba jéggi dayoo damay jël paaka di dagg sama bopp barki yàlla mi ma tiim te duma ko tey ma bëgg nag ku ma jàppale ngir yàlla ak yonent bi ku ma mun a faj rek nga jàppale ma nga faj ma rek ma tàggoog métit bi pour ma mën a xam daal ci àdduna bi ndax sonn naa trop sama liggéeyukaay bu ma fa nekkee duma xam lu may def ci bërëbu liggéeyukaay bi damay toog affaire bi daf may dikkee sax lu mel ne genre fuite de mémoire comme ça dangay wax ay paroles mais doo contrôler paroles yi danga koy wax nii mais day yéene mais doo ko contrôler ma sonn trop ma ñaan nag ku ma mën a jàppale ngir yàlla ak yonent bi nga jàppale ma tàggoo ak métit bi pour ma mën a am jàmm parce que métit bu la jàppee benn fan rek dafa metti waxantuma la ak métit boo xamante ni yaa ngi koy dund 1 an ak ay mois ngay dund ak moom te amul fu muy dalee ba nii may wax ak nii dalul benn yoon sonn naa trop ba fii may wax ak yow nii amul fu mu dalee 1 an amul fu mu dalee dalul benn yoon ba nii may wax ne sonn gi ma sonn dëkk àdduna bi damay dox rek mais xaw ma sax lan moo xew ci kaw suuf barke Serigne Touba ma sonn lool xam nga ne tamit ku métti di jàpp ba nga jël paaka di xot sa yaram kon yow boobu yow ni may dikkee man xaw ma lan la amul fu muy seddul benn yoon te maa ngi koy wéyee di ko dundee di ko doxee barki yàlla mi ma tiim damaa sonn moo tax ma ñëw fi tey pour mën kenn xamu ko ci man ku ma ko waxul mënoo ko xam feeñu ci sama comportement feeñu ci sama solin feeñu ci sama jëmm te teewul maa ngi koy dund di ko wéyee. infection bi lan moo la ko def ci li nga jàpp. infection bi daal li ma jàpp ne moo ma ko def sama borom kër moom mës na dugal loxoom sama kanam depuis bi mu ko dugalee sama kanam nag boobu ba tey nag tàggoowuma ak douleur bi benn yoon. ba tey nii la ko def fréquemment wala benn yoon la ko mos a def. benn yoon boobu daal la ko def mais boobu ba tey nag moom métit bi deñul benn yoon beñul damay dem ba ci kanam sax baat ki yàlla ma naan yéen man benn saa yi ma toog sax ma ne man damaa war a faatu sax benn yoon ndax yéen métit yi nga koy dund seddee sax noppalu moo ko gën a sedd. métti rek lay def mbala parfois day métti di xasan mbala. daan na xasan mais amoon na benn gynéco bu ma di bindaloon pàccal léegi bi ma ci diwee pàccal bi. ci la xasan bi daal mais métit bi moom du dal te des fois vaginal bi mooy def genre inflammation futtu boobu noonu mën na métti journée su méttee journée bu beneen journée bi jotee mu déplacé waat demaat beneen côté. futtu di mel ne lu booy. non ci biir la du ci kaw ci biir la vaginal bi mooy am futtu bi mais futtu bi day métti si futtu bi bu subaa mu jógee ci futtu bi dem beneen côté day wër daal métit bi fixul fenn day wër.
te li ma amoon yëpp fajoo naa ko faju ba sonn am na fu ma doon jëlee garab bi du ma tudd turam chaque mardi di nga dépassé li ci gën a tuuti daal 4 lay doon te loolu kuy fayeeku par weer sax xanaa mënoo ko presque dina egg 50 000 mais boo waxaalee mu wàññi la ko mais loolu noonu man mënatuma ko parce que jeexal naa sonn naa fu ne faju naa fa yoratuma 1 franc instant. da nga boole woon faju olof ak faju tubaab yi. ñaar yëpp laa boole dem naa ci olof bi dem naa ci tubaab bi faju naa ay reen nag pensaay ma dem fenn jox ma ay reen man naan du def dara su ma fa jugee ma dem ci gynéco hôpital du ma mënal dara may tàllal loxo nag képp koo xamante ne nii mën nga faj sama jàngoro bii nga jàppale ma ngir yàlla ak yonent bi nga fajal ma ko gynéco ak sage-femme ak bañu ma dara mën naa wér rek ba mën a delluwaat nekkaat ci sama jàmm. parce que actuellement nii maanaam affaire bi daf lay sonal quoi. daf may sonal à tout moment. crise bi ban instant lay. day jékki-jékki métti bi douleur bi mooy dem ba jéggi dayoo. day dem ba jéggi dayoo def la lu mel ne crise su lu dikkalee genre crise noonu ba ci kanam mu bàyyi après day métti bi tamit dikkaat def la noo xamante ne nii bu may dagg sama yaram sax duma ko tey parce que dafa ëpp dafa métti de trop. xam nañ loolu ci yow. non ku ma ko waxul rek mënoo ko xam ci man. ku ma ko waxul rek mënoo ko xam. bu la daanelee crise dañuy jàpp ne da nga feebar rek. waaw man maay toog di def noo xamante ne nii man kase maay toog di ko yëg sama yaram di def noo xamante ne nii ba ci kanam mu xaw a wàññi tuuti. est-ce que sa jëkkër bi bi nga ko waxee moom toppatoo wasu na si àq puisque moom moo la ko teg ci li nga jàpp. non instant yi man maay faj sama bopp moom bu dëgg rek neexee yàlla. man maay faj sama bopp moom lan la ci wax. dara di début ba defoon na tuuti mais instant yi nii moom man maa yor sama bopp te instant yi damaa sës trop maa faj sama bopp li ma jotoon a liggéey économiser ko yépp fajoo naa ko yoratuma 1 franc instant yi nii. may ñaan yàlla ndimbal ci kon ñaan jullit gi képp koo xamante ne nii mën ngaa faj métit bii rek nga jàppale ma ngir yàlla ak yonent bi nga faj ma tàggoo métit bi ba mën a dellusiwaat ci société bi mën a am jàmm ak salaam. jox ñu la ay kii yoo koy raxasoo pour nga xamante ne nii boo amee infection parce que jigéen ñu bëri parfois dañuy am ay infection mais bu ñu demee pharmacie sax bu ñu leen joxee garab dafay dee. jox sa bos bokkul ak. non jox nañ ma ko bindal nañ ma ay pàccal bindal nañ ma ay yoo xamante ni danga koy raxasee sa kanam. yooyu yëpp jox nañ ma ko lu ma gis ci YouTube bi tamit utiliser naa ko mais dara loo utiliser tey bu subaa. xanaa moom bu mu dugalee sa loxo bi sa kanam gi daf la gaañ. non boobu noonu moom nag yëguma ko mais dama toog ba benn moment nag ci ngoon gi ci laa commencé di yëg douleur bi boobu ba tey nag ça fait 1 an maa ngi koy. jour bu mu ko defee. jour boobu la lendemain nga commencé di yëg métti. jour boobu noonu ba mu ko defee. ci guddi gi laa commencé yëg métit bi waaw ci laa. depuis boobu ba léegi depuis boobu ba tey séddul. ok kon lu leer nga jàpp nga ne moom. waaw loolu la. léegi bi nga ko waxee moom en tant que góor jëlul benn responsabilité par rapport à ça. début bi jëloon na tuuti mais dafa jékki-jékki mu reculer léegi man maa commencé. mu reculer lan la wax. dara xam naa dafa sonn rek mënatul continuer après man ma jël sama responsabilité bopp man di faj sama bopp waaw. waaw bu dee amaatoo leen loo ci dolli. li may wax daal lenn la rek damay tàllal loxo rek képp koo xamante ne nii doomu aadama yàlla may na la xam-xam bu màcc jëm ci côté boobu nga jàppale ma nga faj ma ngir yàlla ak yonent bi ndax sonn naa ndax douleur benn méttitu bopp rek bu la daloon journée di nga koy yëg waxantuma laa koo xamante ne nii mi ngi koy wëyee pendant at ak ay weer mu du ko doxee may tàllal loxo ñëpp nag ba ñu ma xeebuma kenn. ak ku mënti doon képp koo xamante ne nii rek mën nga maa faj nga jàppale ma ngir yàlla ak yonent bi nga faj ma loolu rek laay ñaanuma leneen rek laay ñaan sama àdduna mooy dund ba tàggoog métit bii kase loolu kase laay ñaan li may tàllal loxo nag ñëpp képp koo xamante ne nii mën nga maa jàppale nga jàppale ma xeebuma kenn bañu ma kenn naa tàggoog moom rek ba mën a liggéey normal am jàmm am salaam loolu rek laay ñaan. dafa war a dem CTO xaalis fa ngay dem. gynéco yi ko mën a dimbali nañu signalé wu. gynéco yi ko mën a dimbali nañu signalé wu. ma woote sama yaay ja rek. ca Gaspard sama yaay ja ma mandaat. ak médecin chef ba docteur Mbaye xanaa ma woo ci leen rek.
ngeen jàppale ñu te yàlla tax ci femme bi mu wér ak jàmm ak salaam xam nga bu wérul sax du am vie boo xam ne. du épanoui. c'est ça. du épanoui day crispé ci côté am. ànd ak ay douleur am. bien sûr parce que day sëy mais turu sëy moo fay nekk ndax xam nga koo xam ne sa sexe bi day neewi. turu sëy moo fa nekk. est-ce que kii dina mën sax. loolu la turu sëy moo fa nekk rek. donc yenn douleur yi mënul am. bu ko jàppale ba mu dundaat dund bu normal yàlla rek moo lay fay tuyaaba boo xam ne xamul benn lay ji. donc madame moom la soxla sax nag pour toutes les femmes yi nga xam ne sentir ngeen lenn lu bokkul ci yéen. yenn infection kenn ko yar. je ne suis pas très fan mais je préfère ngeen dem seeti docteur daal gynécologue mu seeti leen suivre traitement jox leen ay garab ba traitement bi jeex ba infection bi wér parce que infection ça se soigne mais boo ko dalee day gën di aggravé wu. problème bi mooy il faut mu faju moom jëkkër ji. waaw jëkkër ji parce que du moment am na infection rek wàllu nag ko donc ñoom ñaar ñëpp il faut ñu dem traité wu. loolu lay problème moom lu ko gynéco faj jox ko garab mu wér su seeyaatee jëkkër ji infection bi day ñëwaat parce que day nekk ci jëkkër ji. kon il faut ñoom ñaar ñëpp infection moom fu mu amee rek à2 ngeen koy fajoo. fu mu amee rek li ngay naane noonu la borom kër gi war a naane pour mu dem ci yéen ñaar ñëpp mu wér ngeen mën a continuer seen vie donc. docteur Khémesse Ndoye. dina ji. infection ko dama xam ne boo amee infection doo faju ko yow kese. mais boo amee infection ci yow daal la. infection du waxuma la à2 waaye mën na ne à10. infection. multiplication. infection kay ça dépend ci partenaire yi nga am. parce que day wàlle. infection day wàlle. léegi daal yow daal wool sa yaay yooyu daaw woo leen daaw. waaw sama yaay ji. waaw moom daal. daal di nuyu ci sunu malade. j'espère que maa ngi lay cas bu njëkk bi moom am na début de solution ndax am na benn avocat. waaw kii tamit dañ defaat loolu. dañ ko taxaw incha allah bu baax a baax a baax a baax. Djibi Dieng mu ne tey la journée internationale. bu ñu jagleel wayla. les handicapés waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ak Yoro Niang. nekk fële ca voilà njariñ Maama Lay. sama kal bu bëgg ceeb bi. mbeng bu daaf maa ngi lay nuyu. te yooyu jëleen waaw wax na dëgg journée internationale des handicapés. tey la. présidente femme ACT. bu Abdoul Mbaye. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax Xadiba. ndax Xadiba dëkk assuré ba ñu ngi sant ñoom ñëpp. macha allah. macha allah. wér. waaw vraiment ñoom Cheikh Kouta ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. man de gaaw te yee. dégg nga Tata Ndaak. Tata Ndaak waxal ci man balaa may dem. dëggalal ma rek ni mën nga ñëw. ma yebal ko léegi incha allah. non Tata Ndaak moom dañ leen ciy jàpp ak docteur Mbengue. docteur Mbaye médecin chef ba. Libaas Niang bu Ndeye Fassar Diadji Fall joyeux anniversaire Libaas. kii nee na ma del tëj micro Mami Samba fa laay mujjee moom. mami jël nga koy tëj Chimère koy tëjal boppam. Chimère Diop koy tëjal boppam. Kouthia waxuma dara de yéen a may tooñ de. waaye yéen di may tooñ de. may tooñ de. ndeysaan Pape Cheikh Fall day mooy yónnee nag fi mu nekk nii vidéo yi ndeysaan ci levée du corps. levée du corps mu tàmbali. yow yaa ngi nii mu yónnee. bu ñu fa mënoon dem dina baax de. wala ci lance je pense te lépp a ngi dépendre ci alaaji bu mag bi rek Chimère Diop. Chimère. waaw yóbbu ñu lance waay. le grand technicien. yóbbu ñu lance waay. Omar Anne. ndeysaan. Mosulem Paris maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama grand frère Omar Anne. yow xanaa léegi dañ laa teg ci suuf dañuy indil ay communiqué. sawar bi ci tës bi de di ne la tës bi yaa ko moom ba léegi da ngaa ëpp. Mouhamed Diaw nii. Ibrahima Dité nee na dafa for ordinateur portable marque Aspect bu ko fi bàyyi de yóbbaale ko de ci benn taxi. bu dee borom mu ngi koy dégg nag na woote ci 77 524 86 06 c'est bon. léegi ah. waaw Pape Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Ahmed Aïdara di la fay ci waa rajo FM yëpp Sénégal ak ñi koy dégg ci réew. Pape Cheikh Fall waaw kay yaa ngi noonu nag nekk kon correspondant bi foofu nag ca France tey nag Pape Bouba Diop l'international suñu gaynde boobu nga xam ni bu yàggul la fi jóge nag tey ji kon nañu koy waajal fas yéene nag ñibbisi kon fii ci Sénégal kon yaa ngi lancé instant bi allo Pape
Pape Cheikh instant bii day moom ndeysaan cay waaj adduna dee ngi nii ndeysaan cay waaj ndeysaan allo Pape Cheikh Fall allo machine bi day nii waaw ma ne kon yéen a ngi lancé instant bi waaw jamono ji ñoo ngi lance ñu ngi nekk ak ki nga xam ne mooy Daouda Ndiaye wóolare ci Pape Bouba Diop ñoo ngi fi nga xam ne mooy chambre mortuaire bi nga xam ne fii la kii di jëmmi di corps bi di néew Pape Bouba Diop fi leen koy defaree jéem ko yëpp fi nga xam ne mooy mosquée bi jamono ji maa ngi nekk ak doomam bi nga xam ne mooy Arona Diop nekk xaritam ak Daouda Ndiaye yow Pape Bouba Diop ku ko xam nga te yàgg ngeen ban témoignage ngay def ci làqu ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diop bala ñuy dikk si doom ji kii di Arona. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu yëpp di rafetlu seen taxawaay di wax finalisation na inauguration di wax suñu mbokk bopp donc Pape Bouba Diop di nit ku baax waaw nit ku yiw nit ku yaatu nit ku am diine nit ku baax yaru ni ko Sénégal yëpp seetlee donc sant yàlla bi ñu yàlla boole moom sant yàlla bi ñu nekk ci ay wetam te rëccu ñu li ñu nekk ak moom loolu moom alhamdulilah rabbil alamin laay wax parce que nit yaakaar naa sax Sénégal yi xamuñu ko. waaw man mii yàlla nattu sax laay wax voilà xam nga nattu la xaw ma lu ma koy tuddee nekk ci wetam alhamdulilah rëccu ma ko waaw di ko ñaanal yàlla rek voilà yàlla sama kente motom voilà. jamono jii da ngeen a waxoon ne 11h30 yi jëlee lii di yëpp ci ndax programme bi noonu lay tëddee ba léegi. waaw programme bi noonu lay tëddee donc dañuy xaar ñu pare fii ñu pare après ñu yóbbu ko si jumaa ji fii à Lens après que la ñuy defee après incha allah ñu repartir corps bi à Paris Charles de Gaulle aéroport Charles de Gaulle. Ahmed maa ngi nekk ak ki nga xam ne aussi mooy doomam ci taawam di Arona ak sa femme Marie bonjour. Toutes nos condoléances. Vous êtes en direct sur la radio Zik FM de Dakar. Vous êtes en train de t'écouter par le peuple sénégalais. Marie, quelles sont vos premières impressions après la perte d'un immense Pape Bouba Diop? Alors là, c'est douloureux, mais quand je vois tous les hommages et quand je vois tout ce qui se dit de bien, c'est tellement beau que pour l'instant je ressens pas encore la douleur. Je suis tellement fière de lui. Je trouvais que maintenant il est le plus bel hommage et que ça puisse aider plein de gens, son caractère, sa façon d'être, qui sont un exemple pour beaucoup de monde. Et là, je suis très fière en ce moment. J'ai pas encore la douleur. Tellement tout ce qui se passe autour, comme j'aurais pas cru que tout le monde serait autant autour de lui, qu'il était autant aimé. Je me rendais pas compte de ce que j'avais avec moi. Et je suis vraiment très très fière et heureuse de tout ce que tout le monde dit, tout ce qu'il dit sur lui. Donc c'est une période pas facile, mais c'est tellement beau à côté que c'est difficile à expliquer. Est-ce que Marie va accompagner la dépouille mortelle de Pape Bouba Diop jusqu'à Dakar, jusqu'au Sénégal? Bien sûr, il part pas sans moi, on fait tout le deuil national, on va partout avec lui, on le laisse pas jusqu'au bout. Tant qu'il ne va pas au cimetière, tant qu'il ne part pas, il reste avec nous. Non, il monte dans l'avion, je monte dans l'avion avec lui, sinon il part pas. Au peuple sénégalais aujourd'hui qui est attristé par cette scandale. Qui garde des beaux souvenirs, qui pense que c'est un grand monsieur, qui prenne en exemple, qu'il y ait des petits jeunes qui fassent la même chose dans le foot, qui soient aussi sérieux, aussi respectueux, qui soient aussi sérieux dans la religion. Je souhaite que ça fasse plein d'exemples pour les jeunes qui fassent comme lui. J'ai comme lui, pas comme lui. Merci beaucoup Marie et toutes nos condoléances. Ahmed dégg nga ko mu nekk témoignage ki nekk ki nekkoon soxna Pape Bouba Diop te fii ci morgue bi nga xam ne moo nekk morgue Lens mu def témoignage bu am solo mu nekk une grande première sur les ondes de la radio Zik FM di nekk la rajo de toute l'actualité. Bu fekkee Ahmed amato beneen laaj xam naa lay joxaat kàddu gi rek ñun ñoo ngi fii leen topp ak yéen dara du leen sori ci fi ñuy jëlee corps bi ba bañ ko yóbboo fële ca Moscou fekkee moo beneen laaj Ahmed loolu mooy xewagul ci jamono ji te fii ji morgue bu fi nga xam ne mooy morgue bu Lens d'accord kon Pape Cheikh Fall da nga lay sant kon di la gërëm bu wér waxtu wi sax moo ñëw xoj na waaye man nañ faa toog kon ba ca kanam waaye point bi day ñëw day nga soxnaam si nag lu mu seede ca moom it daal dana ko mu ba ca këram lu mujj bu lépp di am lu doog a am
yal na ko yàlla xare ci àjjana gën a kawe bi yàlla yokk leeram yàlla ni ci lañ fi doon jaare fa di ko jaale waa Tëngéej gépp yàlla tamit dénk leen xolub muñ ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaale ko njabootam gi jaale ko président de la République ministre des sports waa fédération sénégalaise bu football jaale ko waa Jaraaf jaale ko Aliou Camara jaale ko képp koo xamante ni xam nga ko maanaam mooy Sénégal gi doon dañ da pas bu wujju moom kenn dootu ko laaj ci leen ci yàlla suturaal waay yàlla dolli jàmm ci biir réew mi rek yàlla suturaal Ousmane Sow sama frère bu dëkk Ndiarème noo lay joyeux anniversaire yàlla bu dal fan yàlla gërëm taxawaay nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla nañ ko yàlla génnee dañoo feebar yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne dañoo jiitu yàlla xare ci àjjuna yi gën a kaw cay waay jële baabu audio bi nag nii yëpp noonu feebaram bi nekk nii bett na réew mi waaye noonu la nag du tàggoo de même bu dee danañu seet sa juróomi yoon ci bis bi du tàggoo de yaay du tàgg kii yàlla na yàlla suturaal rek moom ñëw daal mu fekk ci lu baax cey waaye dee bàjjo bi kii doy na waar Alaaji Sibeen Diop kon mbokk yi moo nekkoon nag ci xarale gi waaw kay ajaratu Mamy Samb ñu ngi toog Mamy Samb moom léegi sumeer il faut que contrôler le micro yi baax a baax waaw kay waay sama taw bu jigéen maa ngi nii mant laay tugub ndooy laay maxtaar ñu noonu borom Cambérène ana kan la dendal fatu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ci Medine bandi xasi bandi fo rek Serigne Ahmed Aïdara Karara bu le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog di leen jokkoon di gerte suba inshallah yàlla mi ne la xam yàlla ma Zik FM radio Seen meew Vitale stérilisé entier neex ci tere